Debaru bum bum arrivé, debaru chow chow arrivé, debaru dragon arrivé, bitch, debaru Rambo arrivé, bitch. Namuma soxor muruma, dama job comme dof job many machine. Namuma chocho namuma shit, dama tok pondo duru lay ci. Wow, album bi dafa bari tout day sal, dépense nga dinga poup ay sal, pour ni Iniesta, su ko témé ni c'est du Keita, fami sal ma len poup d'état, vous êtes tous dead gao. Nak samay double tal, déglu samay mélodie di vibe, taka nga do poup lek man, ci nega man dama la bayyi, fok sa royu kay. Nga ne yene nek le borom ma cey fanan, yene na la jam yene la suuf sek jama. Fuck ya nigga, fuck you. Loo job ni man ci kaw suuf. Fuck ay finalu concours. LNM du jobu focus. Fuck you dip, may vainqueur final. Fuck final, maa ngeeg son yu dip. Nokku ñëpp ci 2 ans de rap. Bim lay xam bu coow da ngaa ruux ni naar. Tuxu 8e asamaan. Ti malaka yi nekk ci kaw. Saga lay def samay playback. WhatsApp, Snapchat, TikTok. Tok sa gàtte duñ daw. Tok xaar alkaati ñëw. Koj ma alsan jigo. Ndax naa laal 400 000 non. maa ngi lay xaar alsan jigo. Gaay ma laal la 400 000 fois. Depuis boy la min syndicat. Kamikaze envie bomb ak sa wife. Saaga ma ndey ci mën rap la bokk. Fekk may tabax sa morgue. Xaw ma noo def mais jum nga ba yóndee malaaka mawti menace de mort. Vidéo bi dam fee fanaan ba frox. Budul fii ban kalaan nga bokk. ay dunku kanaara tot fi job may fay yow talaa nga fo. bu dese lu dul rap man may sa baay. dëkk lañu comme kuy dëkkale Barça ak Jaraaf. 2020 ñu Alassane Jigo 2020 ñu Arena Yigo 2020 ñu dudu classico pare naa pour jaar sa kaw 2016 ba léegi tontu nga moti ne ko bippéwu ma ko dama ko woo dip kaay. Come on. Nokku ñëpp ci 2 ans de rap bim lay xam bu coow da ngaa ruux ni naar. dama ñeme deeni ku judoogul ku jëlul pay mënul niroog ñun ñoom seeni fin ma jour bi may siiw te seen deret du jur ku may mën def sa xol nu muy ñu lay kuk saw sa kaw ni kap fu kenn kuk dox sa kaw ni juuf su lay duut saaf la comme jënu sumbe jun foog sa drapeau yaay ki koy cuub songu daan la yaay mujjee suuf bit ci kenn si yéen du def tous dip ni pel si yéen ku koy suul bul ñawlu poche barul feesal bul songu ko mënul xeexal ku vise trône si ñun lay dal depuis c'est comme famille Faysal stade na fees ni biiru yaay seex chat la ci sa diggu salle de bain jël sa héritage balaa sa pas di dee ak xel bu dal di dem ni gaal si géej teg si free ba raw fas bu faat di nga bës fii ni ku tab si taat clash nga ma dégguma son bi baal ma nga dellu te joobi ñëpp man lañ yenu beneen rappeur mooy xaru tabaski jot naa alléluia paakataat wala paakabaat Dominique sa xol daa xat paakataas soraalew ma leen ni café bu tàng album bu lame ñu nga génne di ma dédicace wow album bi dafa bëri tout day san dépense nga di nga poup ay san pour ni Iniesta su ko temee ni c'est du Keita fami sall maa leen poup d'état vous êtes tous det gao nak samay double taal déglu samay mélodie di vibe taka nga doo poup lekk man di ci néga man dama la bàyyi foog sa royukaay nga ne yéene nekk la borom ma cay fanaan yéene naa la jàmm yéene la suuf seeg jama bëre daan ñibi jël seen kaaj ñibi du man rek dëkk fi ñuy këfe saak firi tabax kër étage building defe sens ci biir ran jibi gën a cap diri yow rek dëkkoo fu ñuy këfee sac di fidi da ngay jëro lavage kiri am naa ay fan sa koñ ci biir soxor tigi deretu góor sama si di pourquoi nga siis fenta nga mbiip man maay Messi dictateur bi numéro 10 santan ci biif santan ci bit santan nga jit santan de chute yowaan bu kiif boy gis ma may wekkanteeg mbaam maa yem ak mbaam kiif kiif tal sa jëmm saw sa ruu ba asamaan si xiin kaay ma may la revanche jox la sa 10e chance ci biir bu dese lu dul rap man may sa baay dëkk lañu comme kuy dëkkale Barça ak Jaraaf loo ñeme ñàkk loo def day càng doo def fekk gàtt noonu yema yar saw la ngay naan nga ne xon yàlla jàpp toog leen seen place te fomp samay daal or la may gas ni nga foog Sénégal da ngeen congelé man sa carrière oto bu pan la sa album toxatu mbaam la sa bralon loxo ku gaana demoo fen poto courant nga sarap peur ci pochette ma ñaan kase ko ne ko mu baal ma ne leen munuñ ci man tus ni tubaab beeg Cheikh Amadou Bamba roy du niro piir benn boy du firaw diib ni nga foog yu munoo shit lu dul tox ay kilo shit